Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek dogal bi nga xamante ne kii di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël nag ngir dakkal lépp loo xamante ne rek tabax la jëmale ko nag ci corniche bi lu ci mel ne ay hôtel ak ay immeuble ne daal mbir mi na daal di dakk ginnaaw dogal bi nga xamante ne rek daal dina koy génne kii di Pierre Goudiaby Atepa ma ngi koy daal di rafetlu bu baax ndax nag gis na rek loolu yëpp askan wi ñun ñoo ko moom te nag tabax daal ci trottoir yi nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la wala rek muy rafetlu bu baax dogal bi nga xamante ne rek président de la république daal dina koy jël keneen ki nga xamante ne rek moom moo rafetlu boobulee dogal du kenn rek ku dul Alioune Tine mi nga xamante ne moom moo nekk njiital 5 Afrikajom Center ci page Twitteram kii di Alioune Tine nag ma ngay rafetlu bu baax dogal bi nga xamante ne président de la république daal dina koy jël ñeel tabax yi nga xamante ne rek moom la ñu def ci corniche bi nee na nag mbir mu nu mel daal kontaan na ci bu baax ginnaaw bu mu gisee ni rek daal dinañ ci xalaat ndax yëf yooyu nag ñun ñoo ko moom maanaam daal ñëpp a koy soxla ñëpp a soxla espace moo xam nag mu nekk ci ville bi moo xam mu nekk ci àll bi wala fu mu munti doon rek li nga xamante ne daal moom mooy xañ espace nit ki nekkul loo xamante ne rek lu jaadu la comme nag nañ koy defee ci littoral bi ci corniche beeg ci yenn trottoir yi nee na nag jamono ji Dakar nga xamante ne rek ab centre urbain la jamono ji nag amul benn place boo xamante ne rek am na espace pour jëmbat fa garab wala sax di fa dalal ay nit rawatina nag fuy nit ñi di féexloo ak seen njaboot nee na nag mbir mu nu mel daal dafa daal di jot rek ñu daal di koy amal ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor seen tànk di jaar sax fuñ teg seen tànk problème la mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy wax xamle ko nag ci page Twitter bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci avocat Ousmane Sonko bi di wéetu turu Cheikh Khoureyssi Ba nekkoon nag conseiller moom ci jëmi boppam daal dinay def sortie bu am solo rek jaarale ko ci page Facebook am niki tey nag ci samedi niki tey ci suba nag ginnaaw bu mu sàkkoo rek ci autorité ñu yees yi nag ñu daal di topp ñi nga xamante ne rek ñoo nekkoon ci nguuru ko Macky Sall te lubal nag alalu askan wi ne daal mbir mu nu mel nañu ko daal di topp mu bañ a am xàjj ak seen mu ngi ko daal di xamle rek niki tey jii yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum 2024 bi ne na nag Sénégal mel na ne rek dafa fàtte nag li fi xewoon ginnaaw bu Macky Sall jógee ko nag ci bopp nguur gi waaye ki nga xamante ne rek moom moo nekk président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nañu daal di jub rek ci liggéey bi nga xamante ne rek moom lañ leen di xaare kii di Cheikh Khoureyssi Ba mu mel ni rek li nga xamante ne moom moo fi jot a xew nag nee na mënees na kaa wanaasu waral rek mu yëkkati nag ay kàddoom def ko ci compte Facebook am nee na daal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon violer lépp loo xamante ne rek àq la ak yelleef ñeel régime bi nga xamante ne rek moo fi nekkoon ñi nga xamante ne jamono ji nag ñoom lañuy toppee lii di njuuj njàcc ak détournement ci jëmi boppam rek nañ daal di leen yóbbu fa mbaxana doone benn bu ko defee ñu leeral yëpp ndax nag nee na am na ci ñoo xamante ne rek jamono ji ña ngay làqatu nañ leen weer fang bu ko defee rek ñu yóbbu leen ci justice ñu daal di rek goqati li nga xamante ne rek moom lañu wannoon te moomuñu ko ba tey rek mu daal di yëkkati ay kàddoom ne am na ci ñenn ñoo xamante ne rek ña ngay fen di ak weddi ne nag laaluñu defuñ dara faw rek ñu topp leen di kaddu kii di Cheikh Khoureyssi Ba du samay kaddu mu daal di cay yokkaat rek ne na nag jot na rek ñu daal di raxasaat bu baax li nga xamante ne rek mooy gàkk-gàkk yu tilim ci biir réew mi si mbir mu nu mel nag ma ngi cay woo autorité yi rek ñu daal di ciy jël seen responsabilité ne na nag jamono ji sénégalais yu bari rek jaarale ko ci réseaux sociaux yi ñu ngay xaar rek ñu fajal leen boobu les mer ginnaaw bu ñu gisee ne nag ñenn ñi rek dañuy lekk lii di alalu askan wi buñ ci dajalee preuve yi nga xamante ne rek moom lañ ci am nañ fexe ba daan leen di kaddu kii di Cheikh Khoureyssi Ba nee na jamono ji nag autorité yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi kenn defagut ci ab réaction te mbir mu nu mel nag ci la leen di askanu Sénégal di xaaree nee na nag nañu topp képp koo xamante ne rek luubal nga wala nag ngay jéem a lewal xaas boo xamante ne rek lewul rawatina nag jamono ji ñu nekk ci opposition bi nee na nag nañu àndal prudence bu mat sëkk bu ko defee rek ñu bàyyi ñenn ci askan wi nag ñuy xaar seen action ba xam nag dina dëgër waaw wala déet di kaddu kii di Cheikh Khoureyssi Ba jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar